mbokki Bataaxal TV Bataaxal FM 3w point bataaxal point net ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal naka ak tiis la ñu daal di ñëwee ak yéen tey ginnaaw ba ñu jotee ci génn ko àdduna kii di La Sophie nag nekkoon fi ab grande dame boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mu Sénégal ndax nag suñu borom daf ko mayoon li nga xamante ni moom moo di jëmu liggéey ba tax mu daal di ci yóbbaale borom tur yu bari tey yoo xamante ni sanc nañ fi ci wàllum coiffure ak maquillage moom nag La Sophie école bu mag a mag la amoon foofee ca Pikine daanaka ñu bari sax ñu ngeen fiy dégg foofee la ñu daal di jaar ba am tey ji seen diplôme ci wàllum coiffure ci ñu mu jàngal coiffure ci réew mi mën nañ cee cité ku ci mel ni Fademba La Linguère ak Adja Thiam waaye yamu ca benn yoon moom La Sophie nag gis nañ ni première dame yu bari yu jaax ci réew ma Sénégal ay xaritam lañ doon ndaxte nag moom moo leen doon faral di coiffer non seulement leen rek moo tax nag daawuñu ko gis lu bari ci réseaux sociaux yi mooy que ni dafa nekkoon ab nit bu discrète waaye itam ko doon yëngul bu baax a baax ci wàllum solidarité dimbali nit te mosu ko fësal benn yoon mbokku xarit am di jàmm kaddu gi benn la ku baax moo fi bàyyeekoo ku mënoon a dimbali doomu aadama waaye itam nag koo xamante ni jamono ji nii ñu bari dinañ ko daal di jooy ndaxte ñim fi yoroon lool doon leen a jàppale bari nañu te kenn mësu ko woon naanee ndox jamono ji ñuy wax ak yéen sax Alassane Mbaye daal dina koy woy boo xamante ni génnagul malheureusement suñu borom def ni muy génn rek du ko daal di fekke suñu borom bu soxlaa képp ku soxla da ngay daal di ñàkk La Sophie moo fi daal di bàyyeekoo ñu koy ñaanal yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee di ko jaale ay mbokkam yëpp waaye itam di ko jaale képp koo xamante ni doon nga xaritam wala am di jàmmam